mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan tey jii nag la ñu waroon a àtte cantakoon yi nga xamante ne jàppoon nañ leen fii ci manifestation yi ñu amaloon altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre doon sàkku ñu libéré seeni njiit di Serigne Béthio Thioune àtte googee nag kon dàq nañ ko ba talaata juróom-benni fan ci weeru novembre lan moo ko waral partie civile ga moom moo teewul woon ba waral dàq googee dañ ciy teewlu maître Maram Dia Sylla moom avocat la bu nekk ci défense bi kaddu yi mu dénk Alpha Ousmane Ndiaye. tax ñu renvoyé ko mooy que ni day soog a ñëw léegi comme day soog a ñëw dafa nekk dossier boo xam ne maanaam pareeguñu pour juger ko mooy que ne dafa am ñoo xamante ni que ay partie civile lañu ñi xam ne dañoo porter plainte seen alal yàqu na xëy na ci affaire yi ñu ne ñoom tamit dañ leen di woo pour déglu leen loolu il faut day am parce que dañu war a respecter code de procédure pénale mun duñu àtte kenn te ki mu joteel ñëwul léegi looloo tax comme ñoom toll nañ ci buñ ko xaymawee ci fanweer il faut ñu convoquer leen maanaam tribunal woolu leen pour ñu ñëw looloo tax ñu dàq ko ba le 6 maanaam mardi 6 novembre ci lañ koy àtte te tamit li taxaat tamit ñu gën ko renvoyer dossier bi dafa nekk yoo xamante ni que comme ñu bëri nekkul benn dossier rek ndax dañu jàpp fii mu nekk ay 5 dossiers yoo xam ne dafa concerné cantakoon yi léegi nag juge bi pour liggéeyam pour une meilleure administration de la justice ñu boole dossier yëpp pour def ko benn su ko defee day nekk benn audience ci concerné ñi nga xamante ni que ñoom la ñu inculpé ñëpp ñu boole leen pour mu mën a nekk benn audience daal. beneen àtte itam